mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ndokkeel ci turu Cheikh Mouhamadul Muntaqa alxalifati al aami lil muridiya ayyadahu llahu wa nasar wa rasaqahu wa satar wa zaada sixatahu wa ammar di leen jottali ci ndigalam kàddu yi te li ci jiitu mooy ndokkeel al ummat al islaamiya bépp ci bis bu tedd bi di Iidul Adha di ñaan yàlla mu nangul ñépp tentee ko yeneen at yu bari ànd ak wér ak man ak tal mu nekk nag bis bu mbégte boo xam ne dañ ciy sant yàlla di ko ci kañ ak a bàkk waaye di ci baalante ak jottulente ay teraanga gannaaw loolu sëñ baa ngi soññ ñépp ci ñu gën a góorgóorlu ci topp ndigal ak bàyyi tere fu mën a nekk ak teggeen yu rafet yi nga xam ne mooy xolub wooteeb sëriñ bu mag bi teyit ci la nit di rawe ci la nit di gëne teg yi nag dana nekk diggante nit ki ak boroomam ci sant ay xéewalam muñ ay nattoo gërëm ay dogalam dana nekkit diggante nit ki ak moroomam ci yërëm ñi mag wormaal ñi ko mag def ñi maaseel ne boppam dana nekkit diggante nit ki ak boppam ci bàyyi xel boroomam ci waxam ak jëfam ak jëflanteem ak ci melokaanam yépp ci wéetëg ci wettiliku xam ne fii dañ fi jaar jàll dem teew fa kanamam yàlla te lim daa def ci wéetëg ci wettiliku la yemale dara du ko ci ump in lam takunu qad raaytumuhu fa huwa yaral kulla faraqibuhu ni ko sëñ bi waxe bu ngeen nekkul di ko gis moom mi gis lépp kon dee leen ko fuglu di ko bàyyi xel ak it nag di jox wor ma képp ak lépp lu ko yeyoo may fàttali nag ci loolu war may Tuubaa gi di dëkkub sëriñ bu mag bi boroomam tànnaloon ko wax ci lu ñépp xam loo xam ne war naa tax ku ne ci ñun di ko bàyyi xel bokk na ci ni ñuy sàmme war maam nag lépp lu fi boroom bëgg nu bëggale ko di ci dox ak a wax ngir loola am fi te sax fi lu mu fi bañ nu bañ lekk ko fexe ba loola du fi dugg bu rëccee ba dugg fi nu fexe bam génn bokk na it ci nuy sàmm war may dëkk bi nuy bàyyi xel ndigal yi nga xam ne kilifa yi ñu ngi ko fi joxe ak ci lu mën a jëm nu di ci tënku te xam ne ndigal bu bàyyi ko fa mu war a bàyyi ko lor du ca juddoo mukk waaye it fonk jàkka yi ak jumaa yi di wuji seeni woote fonk it daara yi ak la fa nekk di alquranul karim ak ña fa nekk di donga yaag ña leen di jàngal mu di ko ñaanal nag moom kilifa gi yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko sottil ay naalam bam sotti ci anam gu kawe njortam di ñaanal loolu yeneen kilifa yi diine yépp di ñaanit réew mi di gën a jëm kanam te jàmmam di gën a yokk kul aamin wa antum bi bilyoni xayr wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu bismillah tànn na sami ñaan bismillah amin amin amin